Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ma leen nuyu te leen ziar bu baax baax man nak dama bëgg wax sama xalaat ci tolluwaay yi réew mi fi mu toll nii rawate na ci doxalinu Macky Sall mi nga xam ne mooy njiitu réew mi man dama dé jamono yi ci ginnaaw dama doon dégg ñu naan Macky Sall maanaam daal famille bi mbokk duñu maam duñu ay garmi wax dëgg yàlla maam ma ci doon am daal xel ñaar waaye fi mu toll nii nag moom gëm naa ko gëm naa ne Macky Sall du garmi ndax bu fekkoon tane garmi la maam day bàyyi ñi nga xamante ñooy ay adversaire am ñu jàkkaarloog moom ndax kat yaakaar naa garmi yu njëkk yéen xamoon ku ci masaan di dem ci xale sax da ngay xas ne man de dinaa def nangam wala bu subaa am tan dana ma war ci pénc sàngam moom nag moom maanaam mu ragal ay adversaire am moom di leen jàpp ñu tëj Khalifa Sall jàpp na ko tëj na ko kadi wàdd jàpp na ko tëj na ko maam di yox-yoxi daal di yox-yox maam maanaam bu fekkee gëm na boppam gëm ne moom maanaam maam mi ngi liggéey Sénégal te it maanaam bu Sénégal bu ñu ko bàyyee ci ay loxoam dina dox gis nga loolu noonu jëlu tiib jëlu ragal na taxaw ci terrain bi bàyyi ay adversaire am ñu jàkkaarloog moom ñoom Ousmane Sonko gaa yooyu yëpp mu baleen may leen xa aafiya ñu jàkkaarloog moom maanaam ñu wate nit ñi moom ay carte moo ko fi tegoon moom Macky Sall ay carte ko fi tegoon na xam ne bu ko nit ñi bëggee folli dañ koy folli te it na gëm yàlla gën yàlla gis nga gëm yàlla dafa baax te maam doxali ñuy may doxal dafa mel ne koo xam ne dafa gëmut yàlla wala wóoluwu ko qul illahuma malikal mulki tuutil mulka man tasaahu suñ borom mooy jox ko ko neex nguur gis nga ñi mu jàpp ñu ne leen raw ci kaso bi bu fekkente ne mi kenn ci ñoom moo ko ci war a remplacé mun defaa ba du ko remplacé te it nguur moom nguur gu du yàlla gudul nguuru yàlla day jeex loolu mag na ko xam bu baax a baax te it lii mu def nii day yokkal boppam ay noon bu fekkente ne bi maanaam xam na ko am na ñoo xamante ni xañ na maanaam bëggoon nañ ko noonowuñ ko woon daa nañ ko jàppale waaye fi mu toll nii gis nga ñii muy jàpp di tëj ci kaso bi ak coppat yi muy def nii ngir maanaam mën a gañe dina tax maanaam desu ko teel ñaari tamit mooy comme ni ñu bëgg a dañuy limité réseaux sociaux yi loolu politique la rek yaakaar ne gars yi dañuy daal ci réseaux sociaux yi véhiculé ci ay message yoo xamante ni dina tax mu daanu wallahi gis nga carte yi mi ngi ci poche nit ñi ak ci seeni saag ñu denc te loolu moo koy daaneel booy boobu xam ko du leneen na jëf ci Sénégal Sénégal dañ ko koy fal ngir mu maanaam mu am mu téel ñu Sénégal téel ñu ko maanaam ci yoon waxuñu ko mu nekk fi ak ay mbokkam di gundaada wala mu nekk fi di fecc ak di fi yëf di te nit ñi di wax waaye day ak xiifo lay demee noona loolu na ko xam lu ko may wote bi bu ñëwee kenn mënu koo tee daan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.